seen sant di rafetlu teewaay bi ma voté Ziguinchor ba noppi ma ñibbi si Dakar ñëwoon naa fi semaine passée saafante ak yéen ñëwoon naa fi semaine passée ngir wane sama ànd ak yéen ci xeex bi ma ñëwaat fi tey ñun li ñu gën a xamee mooy sàcc suuf askan wi di xeex ñu ànd ak moom sàcc forage askan wi di xeex ñu ànd ak moom sàcc droit wu liggéeykat yi di xeex ñu ànd ak ñoom sàcc xaalisu askan wi di xeex ñu ànd ak ñoom tey ñu ñëwaat fii ndaxte sàcc élection askan wi mun ñu ñàkk ànd ak askan wi ngir xeex ak ñoom dañoo bëgg askan wi xam ne xeex ngir lànk tëdd ci suuf bañ ñu sàcc élection ñoom itam am nañ ci wàll ndaxte forage yi ñuy sàcc suuf bi ñuy sàcc ak yeneen yi ñuy sàcc li koy faj mooy élection mooy bés bi nga xam ne dañoo joxoon kàddu gi askan wi ngir ne ndax bëgg nañ Timbo continuer am déet askanu Pikine ne bëgguñu Timbo continuer ñu ne ko dégage mu bañ lànk tëdd ci suuf ne du dégage mbokk yi foog ñu comprendre ne waxoon naa ko waxaat bu fekkee cim réew dañuy sàcc pétrolu askan wi bu fekkee cim réew dañuy sàcc gazu askan wi bu fekkee cim réew dañuy sàcc suufu askan wi ak alalu askan wi ak ñoom seen munoo muusa ko waane ba ñii di ko def duñu jéem a sàcc élection askan wi loolu foog mu leer nañ moo tax askan wi tamit ni muy xeex ba fexe di sàmm pétrole am gazam suufam ak yeneen foog mu taxaw temm ngir sàmm li nga xam ne moom mooy sa voix mooy kartam mooy li nga xam ne moom mooy élection li ñu gis nag depuis 2012 gis ko ci Pikine fii ci élection yi mooy PSE lenn rek lay tekki mooy plan sàcc émergent plan sàcc émergent pétrole plan sàcc émergent suuf waaye plan sàcc émergent élection et donc foog ñun askanu Sénégal foog ñun askanu Pikine ñu xam ne pesum kanam borom moo koy fajal boppam waruñu nangu waa Dakar ëpp ñu fulla waa Pikine de waa Thiès ëpp ñu fulla waa Pikine de waa Ziguinchor ëpp ñu fulla waa Pikine de kon ñun ñëpp nañu xar suñu tànk tubéy ànd ak waa Wallu ànd ak waa Yewwi ànd ak ñëpp bu ñu nangu ñu féewale ñu naan lii xeexu politicien la xeexu société civile la xeexu activiste la wala xeexu ñëpp la ñun ñëpp ko bokk donc bu ñu nangu féewale bi ñun ñëpp nañu ànd moo tax nag ñuy rafetlu itam li nga xam ne gis nañ ko fi tey muy Wallu toog fi Yewwi toog fi ñeneen ak ñeneen toog fi li am solo mooy dëgg donte dëgg boobu mu ngi jëriñ sa adversaire électoral donte dëgg boobu sax mu ngi jëriñ sa ennemi électoral li am solo mooy dëgg rek lu mu nekk donte dëgg boobu day jëriñ Sonko nañu ànd ci dëgg boobu donte dëgg boobu day jëriñ président Ablaye Wade wala Karim Wade wala Khalifa Sall nañu ànd ak dëgg jooju Pikine nag dëgg ji mooy Cheikh Dieng mooy maire de la ville de Pikine Cheikh Dieng mooy maire de la ville de Pikine ñun ñëpp nañu ànd ak ñoom wax Pik Timbo dégage Timbo dégage Timbo dégage ku ngeen àndal ku ngeen àndal ku ngeen àndal ku ngeen àndal jërë ngeen jëf